majaalisu zikr jotaayu zikkarkat yi ngeen ci ànd ak Baye Sow Zakir ci GBN TV Génération Barhama Niass. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk jullit ñi mbokk taalibe internet GBR Génération Barhama Niass ñu ngi leen di ziara di leen ndokkeel di leen nuyu gu sell di leen nuyu népp lislaam tey nag ñëw nañ fii ci Dalifort di dalal gan gu mag mooy Zakirul Kabir na xam ne damay wax ne pays bi ñu bëri ràññee nañ ko xam nañ ko ci jataayu zikr yi ñu koy woowee Seydi Malick Cissé muy tuddkatu yàlla bu mag di Zakirul Kabir ci xadara bi ñu xamee ko mi ànd ak lu bëri Seydi Moustapha Sarr di exemple bu mag ci jeunesse bi kon Seydi Malick mi ngi nii ñu ngi lay tatagal di la dalal gannaaw loolu nag ñu ngi nuyu suñu fële nga xam ne mooy Medinatu Cheikh Ibrahim di nuyu xalif bi Papa Mahi Niass di nuyu porte parole bi Cheikh Ahmed Tidiane Aline Cissé Cheikh Mahi Aline Cissé di nuyu imaamul akbar bi imaam Cheikh Tidiane Aline Cissé di nuyu mboolem waa Medina ak mboolem xalifa Sénégal xalifa kër diine yëpp ñu ngi leen di ziara mbokk julit ñëpp bismillah Malick tafadan mashkuran ñu ngi lay ndokkeel bu baax di la ziara. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala siril kitabi wa samaayi markazil fuhum wal maani wa radiyallahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim ya himmata cheikh uhduri lana fi hadha al mahdar wal ta'ti fihi bi nazaratin ta'tina bi zafar wa ba'du nuhayyikum bi jami'an bi tahiyatil islam ala wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ñu ngi nuyu waa mbokk internet yëpp ñu ngi leen di ziyaaro bu baax waa Génération Barhama Niass ñu ngi leen di ziyaaro bu baax di leen tatagal ci jataay gi nga xam ne mooy majalis zikr di kontaan bu baax a baax ci dalal bi ngeen ñu dalal di wax ne wax dëgg fi yàlla mbégte la ñeel ñu ngi leen di ziyaar bu baax di présenter kii nga xamante ne mooy sama rakk Moussa Ciss nga xamante ne ñun fu ñuy tudd yàlla rek ñu ñooy ànd macha allah di wax ne loolu moo doon nuyoo bi waaye tamit dañ ne soo nekkee ci kër da nga war a jiital borom kër gi nga xam ne suñu daara di daara Mawlana Cheikh Abdou Karim Pouy nga xam ne moom moo ñu defal lépp ñu ngi koy ñaanal yàlla bu baax yàlla may ko gudd fan ak wér salaamaaleykum. macha allah Seydi Malick Cissé kontaan nañ lool ci waxtaan beeg dugg bi léegi dañ lay jox rek nga taggal ñu tuddal ñu yàlla yow laal dañ lay bàyyi micro bi rek tafadal mashkuran bismillah. ya Mustafa min qabli nashati adamin والكون لم تفتح له الأخلاق يا مصطفى من قبل نشأة آدم والكون لم تفتح له الأخلاق أيرو مخلوق صنعك بعدما أثنى على أخلاقك الخلاق اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار العظيم لا إله إلا الله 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 هيدا لا إله هيدا لا هيدا لا لا إله هيدا لا هيدا لا إله هيدا لا هيدا لا لا إله هيدا الله هيدا الله إله هيدا الله هيدا الله لا إله إلا الله
حسبي به وبطه حسبي بشيخ تجاني به وبطه حسبي شيخ تجاني حسبي ببر رؤوف حسبي به وكفاني به وبطه حسبي بشيخ تجاني قلبي ومرامي قال بي كلاني ربي فدارك بعيدا صرهدا دون تواني وبدها حسبي بسخ تجاني لا تسمك أن الأهادي ولا توسوس جناني وبتاها حسبي بسخ تجاني فاجعل فؤادك ساخر ولا تصيره كباني وبتاها حسبي بسخ تجاني ولتشفي لي كل شكوى ولتعدي أذى الأماني وبتاها حسبي بسخ تجاني بجاه خير البرايا جائز تجاني وجائز وأصلي وليدي آل المهاني وبداها حسبي بسخ تجاني الحاجي عبد الإلهي بهجتي طول الأواني وبتاها حسبي بسخ تجاني مطلبي روح المقام سرهة في ذا الزمان وبتاها حسبي بسخ تجاني مطلبي إرسو صولي سرهة دون تواني وبداها حسبي بسخ تجاني فلا سؤال سوائر كائر لآل المهاني وبداها حسبي بسخ تجاني أتحف الأبد المناء
فقوم قد كفاني وبدا حبيب تجاني أسكي سلاما سلامنا على زهي من جناني وبدا حبيب تجاني من بعد كل سيابي بدالي كل هاني وبتاسبي بشيخ تجاني macha allah Seydi Malick Cissé jërëjëf sang bi kontaan nañ lool ci tudd yàlla gi gis nañ ne lii rek lañ doon wax sànq ne ndawal Cheikh Ibrahim boo gis rek kéemtaan la ci kéemtaan yi li Baay di wax rek Baay ay taalibeem ñoom ay sang lañ xirli ya sahban fudulan wa xirli min kulli shay'in xayra wa kulli Baay def na yow yàlla nag ma tànnal ca la gën ci samay topp kon ala kulli haalin lii boo ko fi defee rek dañuy gis ne yow ci tànnaf bàyyi nga bokk kon dañuy sant yàlla ci loolu di wax nag buñ ñëwee ci Malick Cissé balaa ñoo xuus tuuti sa mbokk yi la bëgg ak ñi nga xam ne ñi ngi bëgg sikar wala bëgg Maulana Cheikh Ibrahim ngir sa jëmm ji lañ bëgg nga xamal leen dëgg-dëgg kan mooy Malick Cissé kon bëgg nañ Seydi Malick nga wax ñu Malick fañ la cosaanoo Malick lan mooy jaar-jaaram fan la jàngee kan mooy sëriñam Malick naka la def dégg nga ba bëgg sikar naka la def bay tudd yàlla naka la def ba nekk taalibe Baay loolu yëpp bëgg nañ nga ñëwal ñu ci bismillah Malick bismillah alhamdulilah ñu ngi santaat yàlla beneen yoon di julliwaat ci yent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di wax ne kii naan Malick Cissé ab jaam yàlla bu xeebu la nga xam ne mu ngi juddoo fee dëkk buñ naan sun séeréel dëkk bi mu ngi bokk ci commune teralu Kër Moussa nga xam ne ndaw la goo xamante ne ndaw gu xeebu la nga xam ne léppam yàlla la léppam tudd yàlla la léppam jàng kese la waaye balaa ñu gën a xuus ci jàng beeg loolu yëpp dañuy dugg rek gën a dugg suñu cosaanu dëkk bi maanaam fan lañ juddoo demee noonu juddoo nañ suñ séeréer commencé fa jàng suñu demee ba xam dara rek ki ñu commencé jàng ba léegi tey ci moom lañ nekk di Cheikh Abdou Karim Pouye nga xam ne moom mooy borom kër gi nga xamante ne moom lañ leen dalal tey ci benn école arabe bu nekk suun séeréel commencé nañ fa jàng fa benn at ñaari at ñu gis ne daal war nañ mën a génn foofu noonu dugg ci yeneen daara yi nga xamante ne gën naa kawee noonu ci liñ ñu àndee ci daara Cheikh Abdou Karim Pouye muy lu yàgg boobu ba léegi nag génnuñ ci loxoom moo ñu jàngal lépp loo xamante ne rek tey nekk na ci ñun du tudd yàlla du jàng arab du loo xalaat rek ci ñun rek Cheikh Abdou Karim Pouye moom moo ko def ci ñun loolu daal lu ndaw la loo xamante ne mun nañ wax ne suñu jaar-jaar la nga xam ne buñ demee nekk si daaram jàng alquran ba ñu wàcc kaamil ginnaaw loolu 2009 ci la ñu jël dugal ñu benn école arabe nekk fee Dunia ñu nekk fa di jàng arabe ba ñu am fa certificat ak BFM ñu nekk di jàng ba léegi ñu ngi ci keppaaram moo ñuy lalal darsu yi nga xamante ne arabe ñu ngi koy tuddee majalis mooy nga xam da ngay lal sa darsu ñu jàngal la ko nga jóg dem jàngi boobu ba léegi ñun ñu ngi si jàng pareeguñ ci ñu ngi ñaan yàlla ngeen ñaanal ñu yàlla bu baax yàlla gën ñu teg loxo ci njàng bi waaye li nga wax rek bàyyi léegi ci sikkar si ba léegi wax naa sànq ne sikkar it Cheikh Abdou Karim Pouye moo ñu ko jàngal ndax ci daara ji dañ daan suñ magu daara yi dañ daan def ay guddi ajuma ci guddi ajuma yooyu nag ñun buñ nekk tout tànk ñoo nekkoon xale yi léegi dañ daan ñëw di déglu suñu mag yi léegi suñuy mag suñuy sikar ñun ñu toog duñ daw ñoon sax aw mais dañ daan yërndu parce que ñun ñemewuñ ñoon suñuy mag dañ daan yërndu léegi nag ci loolu la ñu sikar duggee daal léegi nag ci loolu am benn jour woo xamante ne ñi waroon def guddi àjjuma ñëwuñ léegi nag ñun booy ñu toog ñu commencé sikar ci loolu nag gars yi ne booy yi de ñii de mën nañ sikar
léegi nag ci noonu lañ commencé jàngantu sikar di woy ay xas bii di ko bindantu di ko jéem a jàngantu noonu. loolu yëpp mu ngi am diggante 2009 ba jàpp 2014. daal xam naa ne bëgg a sikar bi ci daara ji la waaye tamit suñu sëriñ si Abdou Karim Pouye mooñ ci gën a poussé tax ñu gën si góorgóorlu suñuy découragé sax moom moo ñuy encouragé waat pour ñu gën a tegawaat ci yoon nga xam ne yoon bi du yoon bu yomb sikar temps la bëgg dëggu nga dëggal ci sa bopp door koo mën a def te nga nangoo jàng nangoo mokkal loolu yëpp moo ñu ko ji moo tax tey fu ñu agsi nii tey yëpp dontale demuñ fenn waaye lu ñu am akas néew daal moom moo ko def ci ñun ak suñu mahabba ci Mawlana Cheikh Ibrahim nga xam ne Baye radiyallahu anhu doy na ci rek lu muy ne rafatu liwaa addiini li zikri sharikan fa zikri woo dikkaana fil qalbi rasiqa xëkkati naa drapeau islam waaye xëkkatiwuma ko dara lu dul jóor baat laa ilaha illallah loolu nag day wane ne kenn amul ngantal toog ñàkk nekk tuddkat yàlla damay faral di wax ne nañ naan nit ñi dañoo jël tuddkat yàlla rek maanaam askan la ko ci ñenn ñi waaye zakirona la wa zakiraat su ko yàlla di wax waxul ñi toog di ko biral nii rek mais ñëpp dañu war a tudd yàlla yàlla wax na ci alxuraan yaa ayyuhal lazina amanu azkurullaha zikran kasiran wa sabbihu bukratan wa asilan kon waxul ñenn ñi bàyyi ñenn ñi mais ñi gëm yàlla nekk julit te gëm ko ñooñ la si yàlla na ma kon loolu moo doon kaddu yoo xamante ne waaw incha allah. macha allah Seydi Malick buñ la déggee say wax dinañ jàngee ne tudd yàlla da ngay bëgg yàlla d'abord Baay wax nañu ne bi qadri ma tuhibu tanaalu imdaadahu nit ki ni nga bëggee noonu ngay jotee sa sàkkuteef loolu déggee nañ ko say kaddu waaye déggee nañ say kaddu ne ci ku am kilifa nga ndax bañ la déggee ba léegi yaa ngi ñuy wax ne sama sëriñ moo ma dalal moo ma kon gis nañ ne yow ndaw bokkoo ci ndaw lu ñàkk kilifa yi waaye ndaw lu am kilifa nga jàngee nañ say wax tamit ne ba jàng jotee da ngaa jàng te Mawlana Cheikh Ibrahim wax na ne ndaw loo xam ne toll na ci jàngul toll na ci daan dooleem liggéeyul mu ne ndaw loolu toll na ci jaamuwul yàlla mu ne ndaw loolu ku perte la ëllëg te yow gis nañ ne bokkoo ci ndaxte wax nga léegi ne zikkar balaa nga kaa def di nga ko bëgg boo ko bëggee da nga ci gëstu da nga ci sonn kon da ngay gis ne sa mahabba ci Mawlana Cheikh Ibrahim ak sa nangoo doon taalibe ànd ak sëriñ bu mat sëriñ moo la àggalee fii kon Seydi Malick dañuy bàyyi rek ñu ngi leen di fàttali ne ñu ngi seen émission Majalisu Zikri ci seen bii di Génération Barhama Niass ñu ànd seeg Seydi Malick Cissé kon dañuy bàyyi Malick xusaat tuuti ci tudd yàlla gi mu mayaat ñu tuuti ci zikkar kon nag gaay doyaluñu bismillah waaleykum min kulli xaalqin salaamu din fa xalqin illahi toola layaali waaleykum min kulli xaalqin salaamu din fa xalqin illahi toola layaali waaleykum min kulli xaalqin salaamuna din fa xalqin illahi toola layaali عليكم من كل خلق سلامنا بما خلق إلهي لا ليالي هام ست من عمره ماتت الأمة منفردا بعد بغير مثال عليكم من كل خلق سلامنا بما خلق إلهي لا ليالي فهو بعد الله الجليل جليل الله قدر والوصف دع مقال ضلال عليكم من كل خلق سلامنا بما خلق إلهي لا ليالي واحد في ذات له وصفاتنا وفي آل مولاه حاوي الجلال من كل خلق سلامنا بما خلق إلهي بشرت بالعادي نبينا ترنا مثل موسى كليم بعد البصال عليكم من كل خلق سلامنا بما خلق إلهي لا ليالي وزبور لذاك إنجيل عيسى سرى باسمه وبالإرسال عليكم
عليكم من كل خلق سلام بفاق خلق إلهي لا ليالي وهو البريء آيره الحقنا وهو مزماز قاتم للجمال عليكم من كل خلق سلام بفاق خلق إلهي لا ليالي منهمنا وهم قاتم الأسماء طه في القطب دون محال عليكم من كل خلق سلام بفاق خلق إلهي لا ليالي ومقيم مختار يا وأهيدنا خرفوها من قبل هذا الجدال عليكم من كل خلق سلام بفاق خلق إلهي لا ليالي ثم أهل الكتاب آفوا لباغنا نوره وهو مثل سامس ذوالي من كل خلق سلام بفاق خلق إلهي لا ليالي هبوا كبرهم وذاك بحيرا ثم نصور أبديا للجمال عليكم من كل خلق سلام بفاق خلق إلهي لا ليالي نعم عبد الله الفتى من سلامنا ومقيركم مفهمان أرضالي عليكم من كل خلق سلام بفاق خلق إلهي لا ليالي جاء بسبخة الحنيفة بيداء دين إبراهيم جديد سقالي عليكم من كل خلق سلام بفاق خلق إلهي لا ليالي وقبيل الإديانها مدلال لست تدري محرما من حلالي عليكم من كل خلق سلام بفاق خلق إلهي لا ليالي خابتا مثل قبضها أصوها في الحق لفتحسن لذلك المدلال عليكم من كل خلق سلام بفاق خلق إلهي لا ليالي ثم دمات من كعبة الله شكوى من أباهم فجاء خير الرجال راقبته خديجة إسراءت في نوم بدرا تأويلها باتصال عليكم من كل خلق سلام يا خلق إلهي لا ليالي صلى الله عليه وسلم ما شاء الله Seydi Malick damay wax ne xol yëpp tooy nañ laamiya bi neex na lool te set na tamit kon ala kulli alin dañuy sant yàlla rek di wax ne diñ lay wax ne yow tey boo amoon conseil boo mën a jox ndaw yi nga xam ne bëgg nañ tudd yàlla ban conseil nga leen di jox bismillah. alhamdulilah ñu ngi santaat yàlla bu baax a baax di julliwaat ci yent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam di wax ne lii di tudd yàlla dafa nekk loo xam mbir moo xamante ne yombut ndax tey ku jóg rek ne tuddkatu yàlla la waaye Baye li nga wax rek ay conseil man sax dañ ma war a jox ay conseil waaye loo xamante ne war naa ko mën a wax nit mën ci jëriñu mooy nit ki soo bëggee doon tudd yàlla foo nga sellal nangoo jàng nangoo gëstu ndax doo topp laa ilaaha illallaah rek sax nga topp ko noonu di ko tudd am na loo xamante ne woo foo nga boole ko ci mooy jàng xasida ki nga xamante ne moom ngay tudd mooy xasida yi nga xamante ne moom la sëriñ bi taalif muy Mawlana Cheikh Ibrahim tey muy waa Tiwaawan muy suñu mbokku murit yi xasida boo mën a jàng suñ la laajee lan la firi tey war nga ko mën a expliquer au moins alal akal nga wax ci dara daal kon tuddikatu yàlla dafa war a lamboo nga bëgg li ngay def dëggu ci sellal su ko defee nga teg ci jàng ba lu gën a néew rek nga mën a firi xasida bu nekk rek nga mën ci firi ñaari bayit wala ñetti bayit wala nga xam xasida bi ci lan lay wax loolu lu gën a néew rek taalib bi war na ko def nit ki
mbir alxuraan sax dafay ne mbir mooy dugg rek daa war a fekk nga mu dëgg ci wala daa war a fekk nga xam ci dara bul def dara loo xamante ne amoo ci xam-xam maanaam ki ngay xasida yi ngay jàng war nga si xam lu gën a néew nga xam lan lay wax loolu lu am solo la te nga gis ne jamono yi léegi fu mu ne loolu lu tumuranke la gis sikarkat di tudd yàlla muy laamee ak lu mun a doon nga ne ko li ngay wax nii lan lay tekki mu toppal la ko benn par benn loolu lu jafe la waaye ñu ngi ñaan yàlla may ñëpp tëbb ba lépp loo xamante ne rek yaa ngi koy yóotu ci sa tudd yàlla jox la ko waaye ñun daay man comme ni nga ko waxee léegi rek ñun moom dañu war a sas ne li ngeen war a ku bëgg a sikar ni nga war a mel ñun ay xale lañ nekk ci yoon di sàkku ñaan ci mbokk taalibe yëpp ñi ñuy seetaan yëpp ñu ngi sàkku ci ñoom ñaan nga xam ne mënuguñ dara waaye yàlla la soob tey mu yënkewal ñi li nga xam te ne moom lañ yenu nii nga xam ne mooy tudd yàlla du nekk lu diis ni ñu bëri nag def ko beneen façon waaye ñun ñu ngi ñaan yàlla xiirtal ci boppam daal lépp loo xamante ne tey ñu ngi koy bëgg rek yàlla nañ ci yàlla may ñu ngi ko mun ko di sell ak sellal ci barkende salaa salaam waaye ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax a baax a baax yow mi nga xamante ne tey tuddkat yàlla bu mag la moom it moom ñooy ànd ci jotaay yu bëri daanaka ku seetaan vidéo yu bëri suñuy vidéo dang ñu gis maak moom ñu nekk si daayira daanaka Dalifort fii yëpp moom mii mooy jiite sikar si man ma nekk si ginnaawam asalaamaaleykum wa rahmatullah macha allah Seydi Malick kon jàngee nañ sa wax ji ne tuddkatu yàlla yi foog ñu jàng dégg nga ndaxte al hilmu huwal imam loolu la Cheikh Ibrahima wax mu ne xam-xam mooy njiit kon lépp loo yëngu rek war nga mën a góorgóorlu ba xam yow li ngay tudd li nga baat yi ngay wax lu muy firi foog nga xam maanaa bi te loolu dara du la ko may lu dul nga dem jàngi ji jàngee nañ ko ci yow tuddkatu yàlla dafa war a sell ndaxte dëgg-dëgg xol bu sell rek moo mën a jëmee jaam bi ci yàlla kon nag li ngay tudd boo bëggee mu dugg ci xolu nit ñi foog nga ànd ak sell te def ko rek ngir lan ngir yàlla bañ ci ut alal loo xam ne da ngay sikar yow sax xol bi dara nekk ci lu dul alal loolu damay wax ne mënoo saf yàlla ci jataay boobu kon booy jamono ji ngay tudd yàlla rek na nga labal sa lépp ci yàlla bañ a jiital benn intérêt lu dul intérêt yàlla ndaxte yàlla moom mooy buur bu nga xam ne moom mooy fay te fayam yamut ak beneen fay képp ku am rek yàllaa la jox loolu boo ko gëmee nag liggéeyal yàlla rek nekkal ci tool ba yërëm la te kenn du la gis ba xeeb la ala kulli haalin kon ñu ngi lay sant beneen yoon di wax nga wax sa tàggatoo macha allah kontaan nañ trop Seydi Malick émission bi neex na lool di leen fàttali rek ñu ngi seen émission Majalisu Zikri ci seen bii di génération Barhama Niass kon Seydi Malick ñu ngi lay bàyyi nga tàggatoo nga ñamal ñu tuuti sikar rek ñu tëj jataay bi incha allah ba beneen yoon assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله برهما لا إله إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله لا باي برهما لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا باي برهما لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ألوف الخلق معلوفون سبي الله برهم ألوف الخلق معلوف سبي الله برهم لأنت القسم من كل معوف القوس برهم قال خلا لا إله إلا الله لا إله برهم لأنت القسم من كل معوف القوس برهم قال خلا إله إلا الله لا إله لا خصوص من سجاياك يا ذا الخلق برام خصوص من سجاياك يا ذا الخلق برام إله الخلق آتاك زمام الكون برام قال خلا إله إلا الله لا إله برهام إله الخلق آتاك زمام الكون برام قال خلا إله إلا الله لا إله إلا الله لك روتك كن فيكون
يكون فضل الله برام لكروتك كن فيكون فضل الله برام حبيب الحق بواب ورج الكل برام قال لا إله إلا الله لا إله برهما حبيب الحق بواب ورج الكل برام قال لا إله إلا الله لا إله إلا الله أنلت كل جلواك سوى شانك برهما أنلت كل جلواك سوى شانك برهما جميل جابر الكسري لمن وافق برهما قال لا إله إلا الله لا إله برهما جميل جابر الكسري لمن وافق برهما قال لا إله إلا الله لا إله إلا الله إمام الأولياء كلا في هذا الوقت برهما إمام الأولياء كلا في هذا الوقت برهما بروز الحق والتحقيق والأربان برهما قال لا إله إلا الله لا إله برهما بروز الحق والتحقيق والأربان برهما قال لا إله إلا الله لا إله إلا لا إله إلا الله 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 بلى إنها ذي أرض طه محمد فذاك حقيق كسلخ وخنادك وذا أحد خباء وبين ذا وذا كمراد منحمنا محمد وذلك برهان وهذاك خندق به فر صخر كان قبل يهادد لا إله إلا الله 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 لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله برأما لا إله إلا الله لا إله برأما لا إله إلا الله لا إله برهما لا إله إلا الله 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 لا إلا الله لا إله إلا الله لا برهما لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا برهما لا إله إلا الله لا برهما لا إله إلا الله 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 برهما لا إله إلا الله برهما لا إله إلا الله لا برهما لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله عجبا بكوسي كيف جلوسي فمدام يا من يروه بكوسي لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فسورة الإبراهيم تبقى تذكرا إذا آب للمولى آل وتذكرا متى دفنوني في تراب تحدثوا لقد كان ينوي القائل لو كان محسرا أجاور ربا واهبا متفضلا بقبري ويقي حتى ما كل خيرا حياتي رموز كلها وإشارة تفضل مهما ذلك القبر بخسرا وكنت حروفا عاليات وأسرا فوقع شخصيا متى قام مظهرا لا إله إلا الله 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 بحب المصطفى القتم أحمدا أبي الكون والأخلاق فرعا ومهتدا أتاني الهواء قبل أن أعرف الهواء سليت بنيران استياق يا أحمدا بين علقت به والناس في سنة الكرى تمتعت منه الدهر إذ كنت مبردا وزعمت في هذا الزمان وإنني لفي خيرة ممن يروم محمدا ولكنني جليت قبل سباقهم وقد نلت تبريد القرون لأحمدا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فخصت بأسرار حرام مخالها بزيد ولا عمرو بسر ولا جهر لا إله إلا الله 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 أين جمعت وجودا هيبة وجلالا وأبصرت من ذا بهجة وجمالا جمالك أنس هيبة ومهبة فأنت أتم المرسلين كمالا وكلهم هذا المكارم والهلا ولرماك إمامي حاشمي قسالا محمد يا خير العالمين وسيلتي هباك إلهي ما يفوت مقالا وأنت وهبت بيد وسود فانتهى إليك قديم راما منك منالا باين ففي كل حي قد قبضت بنعمة إلى كل حي قد بذلت منالا باين علوت بهارا ظاهرات وإنني علوت القرى والمطنب الجبالا
أروم رد الباري لنصرة دينه وأبرز للجيل الجديد مسخالا باين ضعيف عليل شائب لينصر دين الله يريد قتالا باين ضعيف عليل شائب متحمس لينصر دين الله يريد قتالا لأن النبي الهاشمي دخم هذا بلا صد خطوانا ورد الدلالا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله قدر مقدار عظيم ما شاء الله kon mbokku internet yi seen émission la woon Majalisu Zikri te ñu ñëwoon fii ci Dalifort seet si zakir bu mag mi Seydi Malick Cissé ñu dalaloon ñu ci jataayu sikkar bu neex bu am xaal waaye tamit waxtaan nañ ci dundam xamal nañu jaar-jaaram kon tey ñu ngi lancé message zakiru xadara bi yëpp ne dinañ leen ñëw seet si incha allah ci seen chaîne bii di Génération Barhama Niass amuñ frontière amuñ parparloo fépp la ñuy dugg xeebuñ kenn képp li ñuy ñëw seet si la incha allah def ak yow émission ci sa disponibilité incha allah ñu ngi leen ci woo ngeen jàpp ci di wax ne émission bu bees la Majalisu Zikri di ci ànd ak Génération Barhama Niass man mii di Baye Sow Zakir ñu bëri ci pays bi loolu lañ ma xamee maay présenté émission bi incha allah di ànd ak waa Génération Barhama Niass di ko def ak ñoom di seet ci mboolem tuddkatu yàlla rek ci pays bi dinañ leen ñëw seet ci incha allah seen disponibilité waxtaan ak yéen seen jaar-jaar waaye tamit ngeen bëggeel seen i fans club bi nga xam ne yéen rek a tax xëy na ñuy déglu sikar wala yéen rek a tax xëy na ñu xam sax Maulana Cheikh Ibrahim wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Majalisu Zikr jotaayu zikarkat yi ngeen ci ànd ak Baye Sow Zakir ci GBN TV Génération Barhama Niass.